Trio. Élevage, la doum, bien comme les yakinador, yakinador. Batrio bignoué, la fatale. Yo pour élevage, faut ramener vraiment qu'il faut pour qu'on. Assalamu alaykum mbokki rewari mbokki passionné ah trio bi tv defatina maninam say su nak muy déplacer wu dem tecc éleveur yi tambar liguey bi ñeu dektal len ko motax tay vraiment ñeu nañ ba grand yof santiaba ma sha Allah fek fi un grand champion Belgérie Mbaye Babacar mu ngi nonu numéro téléphone bi 77 181 26 99 77 550 03 23 Mbaye Bala 08 23. Belgérie Babacar Mbaye wala Mbaye Babacar nek fi ci Grand Yoff quartier bi nga xamanteni mom lañ nane Santiaba Pape Ousmane biñu fi ñëwé suñu xol sedna ndax nakaté éleveur xébul mbar nakaté champion xébul mbar champion yaangi ci ruxu ruxadi di liggéey lu leer di tek lu extraordinaire Pape Ousmane mo tax ma sha Allah yalla yalla barkel nga xamanteni lepp rek croisement la ma sha Allah nga xamanteni patience vraiment ba paré nek passionné boko défé rek am jam am tawfiq ma sha Allah gis ngeen xari sen melokani Bergerie Mbaye Babacar de ñew dektal len ko wan len liggéey bi ma sha Allah Mbaye Balaay vraiment tay fierté la am bima accé fi ci Bergerie Mbaye Babacar nek fi ci Grand Yoff Santiaba Pape Ousmane éleveur yi ñu ngi ci roxo roxar yi mais di liggéey lu lour di liggéey lu extraordinaire tay bo xolé environnement Bergerie bi nga xamni ñi ay kak lan ay cerveau lan liggéey ci cham gi ba am ci ay tak tak am ci ay critère xar yo xamanteni rien na dire Serigne Mbodj Mbaye Balaay ma ngi nuyu ñep di char ligue ma sha Allah ñew nak fi nga xamne moy sama kox di Grand Yoff fo na Grand Yoff la ci dama pas droit ñew nak ci président Babacar mu set ci tay suñu kilifa moy sama kilifa parce que moy suñu président à station regroupement des réserves de Grand Yoff ya dogal na moy nit bi moy président bi ma sha Allah Youssou Mbaye ma sha Allah ñew nak fi ma am bekk ak fierté parce que da am lo xamne lu sa ñew dal ma rappeler ko duma turu turu parce que sino day ñaaw amna fu mësa dem ñu gënal ay xër ñu war émission ñu fay ñu xaliss ñu émission wuñu deug la parce que da am lo xamné turu bi kanamam da am lu muy wone amna fo xamné fa ci wowe duñ ci wuñu parce que du muy démé la deug la nu muy démé la fu ñëwé fi daf may neex ndax kalte bu ñu fekk daf fa am solo jajar Youssou Mbaye dama ko mbétt dama ko xam ligéy bu mucc ay bu def par rapport ak bob ba tay mal yu mu tourné par ba bo patay mais xamna ne dama lay baye nga wax ak mom wax ja dar bi insha allah ma ngi ci karam mais ma ngi len jajeuf bu baax parce que trop tay mu nana serigne mbodj la ses parce que peñu babacar sama plaisir la ben la ma sha allah ben la mbokki ñu ngi am mbekté contane bu baaxa baax ñu ngi fi ci bergerie sama trondo la nak bergerie bi moy bergerie bi ma gëna neex ci élevage bi mbay babacar wala babacar mbay nek fi ci grand yof ci santiaba docteur mbay ma ngi lay ziar ñu ngi lay delo ziar tay dañ fi ñëwé ñaari casquette benn bi manam moy sank serif mu ngi koy wax nakaté président bi yow yaay nek président association bu grand yo wa effectivement Mbay Balaay bala may dor mu nuyu ñëpp nuyu mbokk éleveur yëpp nek ci Sénégal di nuyu aussi wa trio bi len di rafetlu sen liguey bu ngeen def parce que trio bi dañu fekke début bi ndax Cherif mom sama frère la ño bok dekk donc dañu fekke ni ngeen débuter ba tay fi ngeen tollu ni ba paré di len sentu fenen donc vraiment ñu len di ñu rafetlu sen liguey bu ngeen def ci élevage bi wa bu wess wé lolu effectivement man may président au regroupement des éleveurs de Grand Yoff bi nga xamné mom moy bolé gele éleveurs yi nga xamné dal ñu Grand Yoff ma sha Allah buñu déggé regroupement des éleveurs de Grand Yoff fierté lañ ci am ak ndam ngay président bi moment bi lan moy seen activité ak tay bën djublu way ngeen am ci association pour mu gëna jëm ci kanam waaw bo xolé Grand Yoff dañu ñew fekk bañuy nek président en tout cas bañuy nek bañuy sos ki bu bes bi bureau bi bes bi Grand Yoff dafa am ay association yo xamne dañu patch patchal bi Grand Yoff lolu amon na fi waaw ba légui sax
amna fi parce que bo xolé lolu un peu mo xawa retenir développement wu élevage braio donc ñu del premier objectif bi bureau bi cheikh mbodj mi di wax ci bureau bi la bok donc premier objectif bu bureau bi mo nekkon def touba ba bolé wa graio donc fimné ni bobu moy sin activité principale moy djema def tout ba nga xamné grand yef day nek ben bu ko défé ñu mënu dégg fép bu wess way lolu aussi on a d'autres activités dañuy tenir ay réunions régulièrement fimné ni ñi ngi wacc activité bo xamné day consister à ce que ñu jappalé éleveur yi ci ci xontu bi en faisant en sorte que ñu am ngogn bo xamné dañ koy jox les ñi nga xamné membres association bi la à un prix beau, comme on les permettre. Vraiment, ça défie toute concurrence. Prix beau, comme ça, vraiment, on les dimbole chez affaire. Donc, on est là, on a pédale. Vraiment, nous sommes déjà rassemblés grands yeux. Et nous qui liguez Bouba à quoi grands yeux là-dedans. Vraiment, il y a car on est là. Bientôt, inshallah, il y aura une seule et même association à grands yeux pour tout le monde. Mbekté contente la am bobu duñ ci sori nak nanga close débat bobu nak en tant que njit li nga wara ñëk def moy fédérer bolé ba ñëp nek ben bolé ba ñëp am ben gis gis muy élevage bu grand yof dem ci kanam kon lool ñu ci lay ci féliciter bu baaxa ba te ci dalalé ben message ñi dëkk grand yof yëp nañ ñëw adhérer ci association bi ki am xar ki amagul xar ku bëgg tay développer secteur de l'élevage ci biir grand yof rek ñëwal nga adhérer ci association bi nak mbolo moy doole bokku nday bokku baye pour liguer pour grand yof élevage grand yof gëna jëm ci kanam kon loolu ñu ngi la ci jaajeufal bu baaxa baaxa ba xamna ni ay benen yoon inshallah dinañ ci gëna xoos ñëw def kuy fëgg fi ci biir grand yof def ci éleveur yi ndaw ndawadi mais tay ñu ñëw ci bergerie mbay babakar hein wala babakar mbay bergerie bi biñu ko sosé xana yagul wa bergerie bi yagna yagul parce que bu lu xolé ça doit faire peut-être ay parce que man ma ngi commencer sama élevage ay 2013 bi wa 2013 la commencé won sama élevage mais bobu ma ngi won jamñajo on di proposer ci occasion bi pour remercier sama goro parce que mom abalon ci kërëm ci kaw donc fa la commencé won hein don fa élever avant que may jël xari di len déplacer vers Tiadjay parce que fofu lañ ma affecté won ci sama liguey donc bamay ñibbi ci fi Dakar nak lolu ça fait presque ay 1 an donc sila ñëwé def ñu défat bergerie bi comme ça ñu déplacer xari ñëw fi ni machallah biñ ci duggé yagul mais moment bi melna ne ko ci def 10 ans nak boy def buñ la affecté fenn nga fay chamé bu gogou bokku lak bi nga nekké ci sa gox bokku sa dëkk visite yek ak croisement yoyep ci moment bi nga ko men ban stratégie nga jaar ba mëna am résultat bi waaw bon en fait man moy gëna liggéeyé mom moy né je suis plutôt quelqu'un bo xamné damay waxtaan ak ñi nga xamné vraiment ñu may ñu ngi nekk ak man bokku na ci Cheikh Mbodj parce que en réalité mal bi nga xamné vraiment mo nekk sama premier mal bu may yoré fini ñu koy wowe Lafchat mu nekkon doomu Alhamdou sama ben xarit bu baax sama frère Modou Gueye éleveur bu nek buntu pikine tolier la fa Mour Gueye mom ci bopam mom moma abalon mal bi parce que dafa gissone ben mal bo xam dama ko jele won ci aja indi ko ci mom pour ñu écarté bijeen mom ko gisé mu giss topoto bi mu ne ma yow da ngay topoto xat donc mu xej ba jël ben mal bu ñu wax Lafchat muy doomu Alhamdou mu ne ma xaram abal ko xar bi ñew kër ga ñew ci aja jur fa ay mbot c'était la première fois may jënd may gis xar mboté buñ ma fay 1,5 million machallah voilà ben éleveur buñ wax Pascal je le salue au passage nek mbour mom moma ñewon proposer xaliss bobu non néma day jënd mboté bon par la suite Lafchat bobu la commencé Lafchat nak bama kay jënd dama and ak Cheikh Mbodj parce que Mour Gueye yag na ma wax jëlal xar bi mais j'étais pas trop convaincu wax deug yalla il a fallu que ma and ak Cheikh Mbodj connaissait bien le mouton mom mo gënon xam xar bi munema ki bu duggé sa élevage dina bu duggé sa mbar dina changer sa élevage donc après nonou sans hésiter mo jël xar bi donc fofu la commencé après dougal Lafchat dougal yenen xar dougal dom roi Bachir buñu wax Mataf fofu tamit dina fa profiter pour yo li nga dom roi Bachir ban ané nga ko dougal
Dom Roi Bachir, Manco Google, je pense vers les années, j'ai un peu oublié, peut-être 2017-2018. Machallah. Wow, Dom Roi Bachir, c'est un matard. Il y a un Dom César. Mm-hmm. Alors, je l'ai aussi appelé aussi, c'est la Diarré, je sais que c'est Grand Lamine. Grand Lamine Diop, le médiateur. Oui, Grand Lamine Diop, Grand Bergerie Matou. Fallait si une relation commencer, mon ex vraiment quelqu'un que vous ramenez actuellement comme un frère, c'est un frère ça d'ailleurs. Ndax lu bari aussi contribuer nako ci sama mbar. Donc bamay del xarbi nak patal bu nek mbour mo japp sama loxo ben jour man ko dama soxla mal ba bëgg mal mu ne ma kañu dem won la ben mboté ci bobu foar mbour la won sama souñe ñu dem mu won ma ñaari mboté ben goor ben jigen mboté extraordinaire mu ne ma ñi xar buñu wax Roi Bachir mo leen jox maneko ku Roi Bachir mu ne mo te do xam nga jibige mu no jibige xamna ko mom Roi Bachir demal ci mom lumu la jox baxna maneko waame bu xar bi tank bi mu ne ma xar bu deung tank bu deung sa bo deme Lamine jox la ko jëlal bon après cela deme gisentek Lamine jox wa deug yalla mu jox ma matar ben xar buñu wax matar vraiment mu yombalal mako lol ma sha Allah donc après matar cela dougal aussi benen mal muy tonnerre parce que tonnerre en réalité mom tamit doomu héritier la yayam di doomu Roi Bachir bo xam dañu jëlon doomu ñaar doomu dañu jëlon cheikh yaay ñaar bi tek ko ci Roi Bachir mu jur jigen ñu jël jigen bi tek ko ci héritier mu jur ma jënd jigen bi ci kër Lamine Diop après indi ko fi ni mu jur ay cheikh benn bi daanu benen bi dess fi ci la fa jugge nak dem bergerie al quraishi machallah wax deug yalla en face cinéma el mansour d'ailleurs loro indi tour bi sax el mansour ci opération tabaski bi wa voilà machallah voilà fala demone gisone benen mal nak bu impressionnant mané mal bi la jënd serim bo ñama dogu jëk ñu jappanté fofu nonu mu wat fa dama jëlal xar bi jëlal jeune mal bi nga xamné papam leg nga degg ko ci élevage bo mu nek el mansour di doomu asepic bon mu convaincre mo comme d'habitude parce que mom aussi ci laf il m'avait vraiment ak mom j'avais affaire baaw na donc ci la jëlé el mansour mu ñew fi ni muy doomu asepic suma la déggé ci sa début wax bob batay sa ndortelu élevage batay yak serif mbot yeena ngi and di observer ay xar kon man ko su fir nga ni nit buy dugg ci dara da fay am coach waaw bon nit mom buy dugg fenn fakk muy am ñuy andal ñuy waxtanal man amna ñu bari ñumay waxtanal deug yalla cherif da ci bokku modou gey bu nek buntu pikine da ci bofu ñom grand lamine diop ba ci ñom sax ñom comment il s'appelle encore djibi gey parce que c'est quelqu'un bo xamné aussi contribuer na bu baax bribe djibi gey borom Flavia voilà donc ñoo ñepp vraiment dañuy contribuer sama élevage et damay waxtaan ak ñepp moi vraiment damay waxtaan ak ñepp parce que xel matul ba paré man aussi des fois peut-être que dumay dem fep ci élevage bi parce que ak liguey bi do mëna dem fep maintenant day am nit ñoo xamné dinañ la mëna vraiment di la aiguillonner di la est-ce xam nga ni diso bi ngay dégg docteur Mbaye nam ya ko coacher wala bokk nga ci ay coacham mais taxaway bi mu am ci élevage ak volonté bi mu ci am ci diso ba limu liguey fi ci bergerie Mbaye Babacaram wa mais Mbaye Balaay ma ngi len nuyu di nuyu bokk éleveur yépp di xaar ñépp machallah comme d'habitude dama xone sank di nuyu wa texan sama fans yo ñom baba ak ñom ndjay texas wa mais texan ma comme bergerie bi texan bi wa texan molay wa molay gëlemal toujours bon ok c'est bon parce que voilà ma ñew tuddi ci Mbaye Babacar bergerie bi xam nga éleveur rek ouverture dama lay trop bi pa Ousmane mi chérif mu yow ñu ñu yag nañu and ak éleveur diko tek ci yoon diko tek ci yoon par rapport ak xam biñu yalla denk ci xari astour aussi dafa am soro moy nit ki soxay tek ci yoon aussi da ngay labir day fekk na nga yënd bop nga yëne ko mais lepp soro ci éleveur lepp soro ci éleveur ma ouverture Youssouf am ouverture machin dafa am ouverture quoi nakko makassé deugul ha deugul il écoute beaucoup de gens day deugul ñu bari te deugul bop yo xam nga ci éleveur deugul bop da ngay gis mal bo xamné foko dougalé ci gëtt a mu tal ko
na wax nga ñew ba ci bëj aw né borom mal bi ma gis fu ko doy ci gëtt dañu yob fu sori da fa ngay dem ba merci da ngay gis né yow bëgg du ko leen orienter voilà toujours dañuy bëgg ku leen ni jay wala ku leen ni neexal ko gu lañu gëna mëna dégg da mëna dégg da ngay dem ba tollu fo xamné da ngay gis ben mal bo xamné da ngay xamné mal bi végé sangam fu duggé da koy taal mais malheureusement defa ñu ko def mom nak yalla demal ko ouverture wa ouverture dorul bop di waxtaan nekul dang koy wax aussi mu def dang koy wax mu observer parce que fo xolé lafchat fouf sax xamna xamna fouf sax peut-être que jël lako essayer ko mu teub ñaari mu juk ay ayel ci tag 1.5 ci jamono joj nga xamne xar pratiquement trio yu xar yu baax dañu ko doon jaay mais pas mom pas mom xar bu jëlou ko lu mel nonu madame xol lafchat xamna lafchat kan bo lafchat mo jidou won ci moña yaam do mo boy nar la du fay ci 6 millions jamono joju mu defal ñu wax ko ba ci télé ci radio ci boté taay boté mu nekkon xar bu extraordinaire am politique bo xamné rafet machallah djol ba paré guddou alhamdou ak boy nar nga bolé le ben xar djub cinéma la a paré ñu gis lu muy jur da ko champion xar bi djiss mo doom dé mais dama xam lafcat xam yaayam xam bayam manako xari photo re mu yokula machallah dama am lo do ko fatte wax parce que mom mi ngi tambalé ci gina def na 10 ans il a fait 10 ans il a fait parce que mi nga na 2013 so 2013 ba 2023 ça mo né amone ay domou ay domou ibrahim yo xamné ay domou ibrahim yo xamné ñu won ci kërëm machallah yu muy liggéey ci domou ibrahim la tambalé mais domou ibrahim ko joxone dafa comme dafa gañu te xamul won sen yaay fi ñu bokku amul ko wax manako li heure lay doon croisel daw genn croisel daw genn mu tek ko ci lafchat la joxe bu indi matar beuri wax ci mo jox parce que amna xar bo xam da ko jënd mu ko jëndé ci lo nga jox mu jël malheureusement pour lui wala heureusement pour lui doyen bi nek ci labir jox ko xar bo xamne dom roi bachir yam nek dom cesar bay balay inshallah amna xar bo xamne tuddu ko dom may sara bu nga xam dag tepp moy boy dakar machallah cherif mboy tay li ngay wax ni buñ ci topé duñ fi dopp am ñoo nak chambar xol liggéey bi machallah xol docteur mbay manam xari ñi jotone lib fi jota jaar xam mom yeen critère lay liggéey ci côté femelle ah mal machallah ñu mën ko dektal eklu élevage machallah kon nak mbay bala du jot non du jall ci xari pour fassene duggu genn xari ndax gis nañ sa liggey li ñuy waxtane ni yépp li koy firmel moy xari genn fi benn par benn ñu xol sujet yi nek bergerie mbay babakar mais tay lan ngay tagato waaw bon en fait de balma sank ci sama biir wax dama omettre quelqu'un bo xamne momu ñëk jox femel femelu laadu ñu koy wax Mustapha Diouf suñu benn doyen suñu benn grand bu baax ndaysan téla genn aduna machallah dama ñu koy ñaanal yalla nako yalla yalla ko yalla yërop dama omet aussi rappeler né boy dakar di doomu magistrat yaayam di Swarovski kook tamit ma fekkon ko kër paptal paptal né ma xar bi xar bu baax la mo waxtaan tek cherif ak babakar diallo ñu né mo c'est un bon mouton surtout cherif la beaucoup insisté né mo non c'est un mouton bo xamné mu nga ko jël parce que amna lo xamné soxla ko sa élevage té dina la ko défal donc mu nek xar bo xamné aussi mal bo xamné jaar na fi donc tagato bi moy di remercier wa grand yeuf yeb di gërëm wa grand yeuf yeb parce que lumay déglo cherif non lay comme num ko waxé non lay déglo wa grand yeuf yeb parce que des fois ci groupe bi dañu duggal ci ni xar gaay jox ñu ay affaire ñu melni ñom jaaxaak ñom suma cité non vraiment damay djum mais vraiment ñom mam tenu ñom baye ji tout le monde vraiment ñom fallu c'est des gens très gentils wa grand yeuf yeb dal en tout cas ñu ngi leen di remercier di leen gërem di leen wax ne encore une fois mbolo moy dool ku important la personne qui est devant du koku mom mom importance li am importance mom moy grand yeuf ye bolo ñu yëkëtëndo doorundo naane bëss buñ ko défé élevage grand yeuf dañ ko dégg sé donc lool dal lay taggo lool lay taggoto bergerie mbay babakar mbay fi ci grand yeuf santiaba dañu gënne xari pello leen gënne seeni critère wax capital génétique biñu bok assalamu alaykum mbokki éleveur yi assalamu alaykum dëglu élevage mbay balay tay xam nga né ñëw nañ fi ci grand yeuf santiaba tek fi bergerie mbay babakar bergerie mbay babakar lañu ñëw fi ci grand yeuf santiaba pa Ousmane do dege bergerie mbay babakar nga xamni
cham gu maggi mo fi nek di dag di may ndol gud esthétique ma nga ca dawal ñoket gi histoire de tenda nañu moy manam tuba bi la mi nan me fi toi de l'occulto lumière pa bousba dañu xam élevage maîtrisé dox mu tang bi mais le teu projet ay boy ni dugale sa loxo mais trio bi moy dugu yeungal le ci ruxu yi dalen li ñen liggey woor wan gaay faaw ñu wanako tal xel yi nga xamantene cinéma ci présent à lu doy wat ci lumière taxu yel yi femelle bu extra bi jeng xol ñoket dem ci sen mam ndol gud ndol gud bag bo sa dajje cornu saxu yene goy am ci jeri mbay baba lss mu ngi ci dawal nga xamantene grave sanchaba sanchaba numéro téléphone beje nonu mbay baba 77 550 08 23 nga xamantene beljeri mbay baba kar ni lay doxé beljeri mbay baba kar ni lay doxé bo fi ñëwé xar yi fi nekk pa ousmane rien na dire luma ci gëna neex tay di dëgg nañ ko ci rétro verso critère capital génétique ba extraordinaire ba am résultat boko xolé garay saf abdou fall bi nga xamantene say su nek ni la ñu défé dañu ndol gu ñok machallah nga xamantene maturation moy dëgg wante bezeur mbay baba kar bu fatane ba ngay jëflante le doyé la mu jëf jibi gay nga xamantene kapp lo borom flavia wante tudde na fi ño xamantene vraiment ay kapp lañ tek lu leer mbay balay l'histoire retiendra xana rek da ngay jégué machallah mbay le doyé nga xamantene vraiment moy ousou mbay machallah mu ñew ci pédigré bi d'abord pédigré bi c'est très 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 important machallah nga xamantene mbay balay vraiment lu doyé en tout cas élevage ci bopam pa ousmane amul kuko mom c'est-à-dire parce que tinli bax la amul roxo buy sedd xar yaangi ci roxo yi le docteur mbay nan nga def ba liggey xar yi di façon xar wa mais ki bo gisé ki domou boy dakar la ki domou boy dakar ki domou boy dakar la ki yaayam matar mo juron papam matar jur papam am sama ben xarit buñu wowe ada mom la joxone mal bi dem keur ada fek fa ben femelle bo xamne ma sha Allah pamja ibadu la tepp ko genné femelle bama gisé femelle bi nak ma topat ci ci sotu xar bobu nonu après finalement mu jox mako légui bama ko indé mom la tek ci boy dakar mu genné ma sha Allah boy dakar domou magistrat domou magistrat yayam di domou bolto soirou ci domou bolto babu sama fixation bi boy dakar soirou ci ti nek mo ngi nekkon ci ñom masour khale khar mu ko nekkon doon ak avocat cheikhou prefet pour la nekkon mom boy dakar ba ousmane du ko luppe xolal ma xana dañ ko ci wax bolto ba mais machallah magistrat ñew touti docteur mbay élevage c'est génétique ndax tay yaay confirmer lolu élevage génétique wa bon am nga élevage mom man comme numa ko waxe rek damay waxtan ak nit te ñi may waxtanal aussi ay nit lañ ñoo xamne dañuy xalaat ci génétique bi dañuy xalaat ci croisement yi nga xamne xar yi def nañ ko ñew xol aussi ci xar yi nekk ci kër gi xol lo xamne bu ñewé dina mëna améliorer xar yi donc c'est sûr que fa nga liggéey ci génétique pour mëna améliorer li nga xamne yow jër nga ko yoré parce que ñun élevage de buñu def pour amélioration la quoi machallah comme loloy ce métier motax mané dana ci dug mais tay li jëm ci croisement 50-50 bobu est-ce que li jëm ci walu manam médecine nam koy waxé lol lo ci mané génétique non pa ma ma sañon duma dug fofu scientifique non ma baye lolou kon mo ngi nonu machallah bay balay na ñew ci pédigré bi bu ñuul bi waaw parce que dañu gis ñaari xar dañu recruter lool laaj ko fofu cherif mboj pédigré femelle bi nga xamantene vraiment yaram bi bam tamit dafa dajje ko bu baax ñaar benn lan yu waaw lu ñuul li lu ko jur aussi boy dakar la di jaar fofu aussi pour remercier Patal nek Patal bu mbour grand Patal grand Patal dem rek gisse nañ waaw ma kay remercier di remercier aussi Mansour khale khar vraiment mom tamit mu labiron trop ci jox ma boy dakar mais ki yayam doomu roi bashir la yaaji waaw doom roi bashir bo xamne aussi dama dem keur lamine diop je me souviens jibige da won wax naan xar bi du xar bi ñu joxe mais lamine ma ñew keuram mu jox mako koku mom li gëna bax la joxe ci mbaram mu nek doom roi bashir bo xamne yayam Cheikhou yaay ñaar guuy la de nga lool yaay deg aw mboj cheikham xam nga jibigey bay mansour moko joxone après mu jox ko antoine ville jibigey moko jaay antoine ville le gars antoine ville jox ko lamine diop bon confirmation ko ko amna jox ko roi bashir machallah lolou genn agane bu ma fekke parce que boy dakar
ki d'accord na dama la deg boy dakar li bayam bi jur la mais soares ki dako jur dañ ko tak lay xol xari ki ki bayam yayam do matar la matar do bu rabachir la yayam matar do mu cesar la xol xar bi bind doole ji xol xar bi mais batay boy dakar dako imposer ñoket ge baye dafa jog bu baye di lol bi dajji los bi ma sha Allah xal go flip flop elevage yayam do mu rabachir la rabachir day def mad def lu dajeku def dayo mais def boy dakar da nga imposer bu baax parce que ki mo gëna dajé mo may wax xol yaay ji dom roi bachir la xol pausbad ah gis nga magistrat 55 dafa am yalla ma sha Allah ma sha Allah berjeri mbay babakar ñu ngi tambar xari mbay berjeri mbay babakar nek fi ci grand yom sante papa ousmane ñu ngi tambar xari waye rien à dire élevage xam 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 croisement capital génétique critère xar yi ñu jëru buy ndax gaay ay champion la gaay ay champion la yag na ci ruxu yi di ëkku di tok di liggéey résultat am na bo tok ñoo bi jaar ci tay mu ngi ni tay ñukay wone pour ngeen mëna xam liggéey bu am solo bi ne oh Pape Ousmane xol sujet yi élevage ñu ni xolal base de femelle l'histoire de tay xolal base de femelle bi serim boy xolal base de femelle bi oh baye ko mu sangu ma sha Allah bu jël dara sangu mu sangu dole dole mais xol base de femelle bi ben bu ci nek sa présence yaram yi day baye critère yamba lcs macha bagu dudduy mais tay ay bay bay docteur tay est ce que man nga ñew ci pédigré vraiment femelle bi ma jakkaro macha wa pa Ousmane femelle bi ngay gis ni femelle bi doyen lamel mom mo jël dom yaay bour bassir dom minké mom la jël croiser ko ak héritier jox moko ma sha Allah voilà ak ci doomu héritier la wa ci doomu héritier la ma sha Allah yaaji ni doomu minké yaaji ni doomu minké minké bi nekkon ci Fatou Abdallah voilà minké bi yaay minké bi jur bour bassir mom moko jur ma sha Allah bay balay bawol critère sey moy poussal ñu jangar xam bawol critère xam ñu xam na yaay da ngay xam ni minké doomu minké mo fi jëkër 114 wala héritier bi minké ginaaw magistrat mo fi battre record wala anta bu doy wax xolal ma FCS du doole bi bo ma sha Allah esthétique bi na ngay gis mo xolal ma dal na rew mais tay damay gis damay tuddu lu bari la ngi jox lu doy participer ci élevage mais yusu yeen ñaar lu dama non parce que man grand ni gogu def ferere li ngay rocc fi dafa bari re wa mais non c'est que lami nak yeen xar yi nak dama kay bu ko rocc da fay xey bes rek ah jël auto duggal ko ci envoy mu ko wax deug yalla c'est un mouton bo xamné sen yaay daf mako may deug yalla encore une fois ñu koy remercier nek nit ko xamné nit ko xara bari nit ko voilà nit ko bax la yalla ko yalla sam voilà deugal ko ci rek loy may yusuf may du ko may kenen non mais lamba xolal non dama pardon xol do ci bi eru ci ndax amna lu melni amen boy may li jëna ba xay na amen attends fo la problème do mu cinéma bi minké bi defon attraction bobu en 2014 tegon lu leer 114 ma sha Allah vraiment tay nga gis ne mom lañu jël domam joxo kan héritier nga xamantene bo ne héritier rek di xamne anta moy yaay motax ñibine bu baax mbay balay mais xolal fall rek jeex loss bi ni mi dajjo nga xamne defu kay gi tombe ga te ginnaw nga gis ni dañ ko teug ci ay critère tay gi héritier nga xol fofu SS dole esthétique mais minké da fay kirit xari na fa mu bokk Pape Ousmane mais balay Ousmane ki da ak histoire sax parce que xar bi pour man na jund du am solo génétique il dafa jout am problème nek lu tout nek dag tol ni mais génétique mais nako yusuf jaay ba xat bu bañ ba muy nek fa tol ni xalé docteur xol xar bi ak lamay jour scientifique le ma sha Allah ay xar doole xol xar doole test mais si c'est le docteur c'est té na xar bi test doole poñe nako bo xaban nak la xamantene mustafa ñoo ci berger docteur mbay ay xar yu reuy yu gut balaise ma sha Allah da ko yore motax serif lim ko waxe ci ndortelam ci birayim bi fi jaar te dor de la bonne graine tay da ngay gis ni djummi dafa bax Pape Ousmane djummi da ngay arroser def engrais bo joge leg leg nga bay mu noy ma sha Allah dal ci leneen mu ngi defat engrais mu tadi dox mu ngi non dor ci map dor ci manam ire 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 da fi ire yeup moy la bonne graine mais tay docteur ñewal ci femelle wa bo femelle bi matar moko jël moy matar dom roi bachir ñu waxon né mom yaay moy dom césar mom lañu jël tek ko ci ben soutou machallah bo xamné
grand Moustapha Diop mo ñuko joxone bo waxe rek mu ne grand diiw xolal grand yi oh ko jam resultat xolal ci gëtte sa mënu ko té ki moy ci sé obi quoi donc gorawaji ko ne nawlu gorawaji gora serif bo gora serif bo ci me won ci éleveur yi ki mo moy serif bo ñaare ko fay ñaare ko ko fay ñaare ya tax ko way mu ngi ki ba mais aussi pas un bac sama gor dama ko xawam dara parce que aussi nga il faut bien manger, il faut manger de la viande, on a ko bataille parce que fumel le falal mais il faut muy chom ko mu chom yap da sa la la ah lay tiga dege maro ndax maro bi tay dafa kasse ak sisé tiga dege maro bala maro bala ma sha Allah mais xolal tay xar bi ni bay do daan xol di nga xamne xar yi bo len xol la ci goor gi ba te daf ko wone nak ni mu mel goor gi ba li daan ko muy moté ba tay dam bay bala jeur do oh ko dere du reer xamantene goor gi da ngay gis ay setami setam dere du reer ba Ousmane xolal ma xalat mais tousiyé ma deex da ngay gis ni femel la xala la be ci su yabla dañ ko baye xel ndax xar la bo xamantene los bi dajje ko na me wara na saxu ndol bu wor élevage ni la ma sha Allah élevage toujours ku yokul ya wañi mais nak ma sha Allah berger mbay babakar ni lay taxawé ndax kuy ne kuy se doyen sa xarit nga ne la doyen la bin job médiateur wante jibi gay ak grand job bi mi wax Moustapha machallah afatam ay capo dañu am patience xam la ñuy liggéey bergerie mbay babakar pa aussi cherif mbok tay dañuy ñew ci docteur mbay ci pedigree tiga dege non pa ousman nang ko jaawale tiga dege ki moy dalanda dalanda waaw dalanda la tuddu dalanda mom doomu nimzat doomu nimzat mom doomu nimzat waaw machallah mais mom yaayam yaayam cheikh la won lolu bokk la sinuma bolek de doyen lamine diop yaayam doomu lafchat bu jigen lañu jëlon tek ko ci matar matar di doomu roi bashir mu jur ay cheikh xari di dem di teubuji dama nampi ñu dem ñu dem teubuji seen yaay dem teubuji la la waxon ci bota yoy bala ñu dem mbatay dañu judd serif mo ñewé mbatay jour bu ñu gënné kër gi nga ñakale mané ko non dafa am ben doomu magistrat bu jibi geey bo bëggoon mu tepp xar bi mané ko non fa mu dem tepp jiko mu ne ma bayel ba mbotay fer mané ko non non grawul tolu adama sall grand adama sall au passage ma diko nuyu non grand ba tolu adama sall lay dem donc xar yi ba ñu yekki la adama jël ben cheikh bi après benen cheikh bi grand lamine jël ko nga ñak dañ la pegg non ñakuma nak rek la version yop fele falab lañ la dé non mais ñakuma nak parce que ce qui s'est passé après par la suite lamine grand lamine dafa jël xar bi tek ko ci nimzat mu jël li mu jël xar bi voilà c'est ça l'histoire d'accord moy jay bax yalla la gëna bax lool mo am ñom dañu tal xel yi ma sha Allah gëna cheikh ya mag nga ko lu gëm cheikh ya bo xol ñoo ñu mag nga ñoo leen yaa xolal yi saay su nek ni lay démé muy doomu nimzat wone na ko li gëna bax lay jox doomu nimzat motax li gëna bax lay am tay bo xolé dama gën ci li ay majuration do fekk ba doomu nil sa ma sha Allah xol xey sabrina ay sabrina oh bona sabrina sa xel daari dem nak ci papi do momu la dalanda ay sa dalanda gi dalanda daf may fatali dalanda doomu boy géré du passi dat djouf yéré won fele ci foire ma sha Allah vraiment mu nek xar bu exceptionnel xol xar bi mais dalanda mu ci ñaat moy ci bi moy mu ci deuxième porte deuxième porte mom lay nappé bu amé quatrième porte yalla barkel yalla barkel mbay balay la bay nga jaxare nan wal lol bu tawakkal la ko kala ndi ko tour gone gu ba jar do yoy comme el mansour family el mansour el mansour do mo as de pic xolal xol xar bi ba degen bi xol xar bi dafa wor controversial bor bon xol ay zenitik dañ len tege ay zenitik nonu lay fegne ya rabbi day bay asatir bi ba elevage du ay tax xam xam dole bop bi day tap statique ma sha Allah el mansour degen bi dafa wor day balay oh li soire tende day ana day ana dom bi de bu pa day ana mom cinema bi de capitaine du berger am tane tal de rew day ana te palare ci wetam te kes gu ba le tout sa ma gen mom day ana mom day ana mom la ñop picasso picasso femel gen femel gen oh lu day wa gisel femel bobu picasso nga xamantene dox tal de rew as the pic as the pic el mansour jamila bi day ñewat da ngay gis as the pic dañ ko takkat tay kan mo yaay ko sangé ba pic sa mo yaay ferina ba as the pic da koy am dara nga boy ba oh cherif ngay wongo ma ngay wongo oh el mansour
bor la ba jara élevage xam xam élevage xam xam ah l'histoire le tiendra élevage ayta bergerine bay babakar bergerine bay babakar bergerine bay babakar fi ci grand yo bergerine bay babakar ah ma sha allah vraiment yalla yalla barkel say su nek nga xol el mansour liguey bi la def ndax da ci doy nday ana doomu bidde bu fa boba waxe ci xel dina dem ci lisa momule nga xamantene dañ ko jox overture melissa judd ñu joxo ko magistrat bidde bu fa ko judd bidde bu fa da jël doomam bu jigen boko jox citation ma sha allah femer gen femer bobu nga joxo kan cinema bu mag asbik bi nga xamantene mo referme bergerie selili el mansour judd ñew traverser bi ay différentes femelles yu exceptionnelles mais toujours touche leg leg mu jur machallah mixa leg leg mu delu certification robe noir ba mais élevage bay balay lu exceptionnel le bay dimbalam yalla du and ak choono du and ak massa tay di bergerie bay babakar dimbalam yalla oui sine le pap ousmane dañuy ñew ci docteur bay balay vraiment ben cadeau machallah docteur tay boy xol liggey bi el mansour dem ba jël pa ousmane manam tay bo xolé li ban yeg yeg ban yeg yeg sentiment quel sentiment waaw tu ressens actuellement ah ouais non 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 en fait xam nga am nga élevage bi dañuy soxla xar bo xamni bu ñëwé bu amé lu mu fekk sa kër dafa am lu mu ci yok machallah c'est vraiment el mansour dafa nek xar bo xamni vraiment dafa améliorer premier yu mu teub yépp machallah femme yum teb sans exception daf len améliorer ci dolé ci mensuration machallah ci beauté donc vraiment non dal la xamné dama muju wat bu jël xar bi xamal lan la mu jëdi wo paré dé bu dawal 3 mois xar bi dama xamal ko mu wo ba mu ne ma champion ya ma jël lo xar bi nek lu ci mëna xew suba yow la kon tay lèr tay da wax man la lèr mais serif tay da wax man la war nga am doomu el mansour man ki la bëgg ran rayaw exceptional ci gën ci di jay bi ma sha allah bob bi tam ma sha allah mom la bëgg nga koy bëgg mom la bëgg ala ma sha allah dama jaxoso mbay bergerie mbay babakar mbay ñu ngi ci dawal bi nek fi ci grayo genetique mom liggey na lañu moy tu liggey critère lañu moy tu liggey yi nga xamantene seen yi waju amna lu tek ci eutu élevage day ñew ñoo seen sepp ñoo ñew day ñewat descend na bi descend na bi comme atopique descend na bi fi do wax sax mo dur agno bi mais kan la ko jural kan la ko jural mais balay cinema la xolal xar sama yaram taw critère ma sha allah cinema champion grayo am na taw esthétique robert fascination ce qui c'est trio bi bu gisé xar bu rafet ñun ñeppay rakka waaw fi nga ni trait la bok way buñ soyon ni mo mo c'est extraire ben nan la tuddu xar bi ma sha allah da tuddé trio bi war mi ndaxum kan sama la la ni ko nur la ko ma jalla Voilà, c'est mal. À 5 mois. À 5 mois. Mais critères ils dégagent. Esthétique. LCSB. Massuration. Sonne. Voilà, pas de barrière. Voilà, pas de taille. Voilà, voilà. Voilà, pas de barrière. Voilà, pas de barrière. Teggine, bi dafa wax. Et docteur, ñëwal ci pedigree xar. Waaw, Pape Ousmane, xar bi, doomu héritier. Doomu héritier. Waaw, bi nga xamné, doomu minke bi. Lamine dafa def croisement. Machallah. Jox doomu minke jox ko héritier. Jox ma femelle bi ñew jur ci femelle bi nga bu ngeen mujjé gis sank. Muy minke zo. Non. Mom la jël ma tek ko ci El Mansour. El Mansour. El Mansour di doomu as de pique. Doomu as de pique. Yaayam El Mansour la am doomu professeur. Doomu Picasso. Waaw. Ndey ana nga am doomu bidé bu fak. Doomu bidé. Lepp tajé fi mbay balay. Légui mo mujjé. Ñaata critère? Dañu wax bidé bu fak. Waaw. Dañu wax Picasso. Waaw. Dañu wax minke. Dëgg avant minke dañoo wax as de pique mais ñëwul ci yaayam nga xamantene doomu héritier la doomu héritier boobu yaayam doomu minke la mooy def saxu yel LCS CS TP ossature ndax ay mamam ñoo ko sekk may balaay dama bëgg nga déglu ma bi dé fa ku ko jur magistrat
ma ministre mo ko jur bidew fakh mo jur ki nga xamne mo nday ana bidew fakh maistra mo def auteur bayam def auteur mais maistra mo balay min ke def auteur bu yeme teranga mi nga xamantene mo jur alpic mo ndek def champion tay ji catégorie mar espoir 110 moko fi ndek def ñet critère yow ki yow xarmi lim bolé yow xamoo li nga dudul warsat bokay jay metay ki ki may porte yoy bay dang ko beug jox doyé lamine diop médiaté non mais la attention non mais lamine num fi beug ya pas de problème non lamine mom ya lamine mom amul ben problème dama bay wax yow ko am yéne mo dél xamna na bu ko jélé da dou sa ko ban may jël ba no beug nak Un pedigree bu exceptionnel toujours rek bolen explosion amul ben critère boy xol ci El Bachir nga nan bi daf ci faible muy écartement de jambe ñoket gi LCS bi tay di crank bi yalla barke docteur loy tagato waaw bon en fait ma ngi remercier ñep encore de remercier ci sen présence di remercier njabot bi soxna yi nga xamne ñom dama paré guñu dé El Bachir gennu waaw El Mansour waaw ya ma wax lumay terminer motax légui manam machallah effectivement tay njabot gi japp ci mbir waaw vraiment sonna ci lol fom nettoyer lepp tay yeg bi ngay am ci njabot gi bo fi newul ni gérer affaire waaw en fait machallah dama am sama petit frère bo xamne mo tuddu Mambay mom moy top so xari vraiment mu ci def kentelay katanam machallah dima jappale bu baax ci liguey bi ñom Ousmane Ndiaye Ousmane mom moy le régisseur donc di remercier madame yi aussi parce que madame yi aussi man sama madame bi nek ci kër gi mom moy rewle xari muy adja waaw mom xari mom buñu amé buñuy am dom jarum ma fi fek bu ma fekke ma voyage ayo musse me kon ñaar nga yor Philippe Falap sante yalla sante yalla vraiment di remercier madame yi parce que sonal na len trop ma ngi tay gis nga dimanche bi ma waron nek heure visite yek yoyu vraiment ñu foar yek yoyu ñu compréhensible trop Khadi mom moy l'autre dame donc di len remercier ñom ñep di remercier aussi famille bi mais aussi dama am sama grand frère bo xamne lu tuddu Mor Mbaye vraiment mom damay bëgg affaire sax damay bëgg ay xamna du bëgg mako mais vraiment des fois damay soxla ay affaire vraiment c'est mom mo ci japp parfois vraiment même ci recrutement yi da ci japp donc c'est un grand frère bo xamné pharmacien la il est à Thiès je profite de l'occasion en tout cas dal pour remercier toute la famille c'est jaay ñep machallah ñi ngi nono docteur Mbaye machallah dañu ñew rek wone El Bachir El Mansour El Bachir ben la controverse la El bi mo len bolé El bi ay Ousmane El Bachir comme El Mansour ci opération tebeski ba lañ ko roccé la ko mu nekkon jeune mal domo nekkon fa ak ay balla ga jega domo as de nekkon fa ak ay samir domo as de te ba barrière ba fa la nekkon élevage de noir sirif roccé ko ko élevage de noir am le mérite élevage génétique El Mansour dam as de pic da xolal ke critère extra xolal lumière waccal karawat osature bi élevage xolay mag de élevage génétique xolay soppé ko ki ñu leen di wat ni tour kat El Mansour ya dom pication nga dafa may xétu xari yo xamanteni Pape Ousmane et El Mansour mi ak ki nga xamanteni moy CR7 man dama leen di delo jukkal merci
ba baba ay tour kat lan xolal rendez-vous dañu def sen resultat ci élevage ndey ala doomu bidé bu fa xolal ci nga xamantene xar bu woor nga bolé ko Picasso nga bolé ko Picasso femelle bin ko def femelle bo jox ko as de pic quel croisement xolal xar bi c'est la bonne graine xolal xar bi diwi xamantene ay doomu kay transmettre ay doomu mu dëgëñ li na ci mom la tour ay mbokam de ku définitif gar ay mbokam ci génétique bi la xolal attention docteur may da comprendre ay mbokam bébé la scientifique lo mala xam na dajal dominé la dom Picasso bobu ya nek dom nday ana da fa dominé as de pic tay el mansour genn wex tal mbay ba tay lima ci gëna neex tay nday ana mamam la mixa mamam la tay ji dom Picasso ba moy ndayam ñu jël ko bolé ko kan as de pic kan moy bayam teranga yaayam nek domu kelawar papa ba balay géniteur manké wul dé wa rew dur kër yé fi bari géniteur xari concours yi lañu daw di top xari ndaw yi xari concours yi dur kat yi xari ndaw yi ñu ngi ci élevage ñu dur xari concours yi xari ñol bakki xali bu jur doom bi xolal doom bi élevage génétique wone wul dara ak doom bi mu rewuñu sax docteur mbay tay boy xol el mansour machallah actuellement production machallah lan ngay fatlu ko ci mom biñ ko jëndé ak diko observer avancé wul mu raté won ba tay production ci ñew ci quoi wa machallah lumay fatali moy sama petit frère Muniru bama Cherif néma jëlal xar bi bama jël ko Cheikh ñew Cheikh bu Bézir Al Quraysh diko remercier au passage vraiment mu def acte bu rafet parce que mu yombalal mako jox ma xar bi machallah sama petit frère bam kay jël ci daf ko momoko ngoufanon jël ko dugal ci auto bi nan ma naxati nañ la rek yo xamo dara man nan ko wa baxna xana xamone Cherif moko choisir comme dafa yob Cherif munama mo Cherif la Cherif man ko wa baxna legui xar bi ma dem jox ko sama copain Modou Gay buntu pigeon encore une fois mom tamit dafa participer bax sama élevage machallah munema mu jël xar bi jox ko ben xaritam xar bi nek fa di transformer wu mais di soppaleku de façon extraordinaire mais transformation bu gaaw bu doy war légui nak après bamou teubé fofu ba paré bamou ko récupérer vraiment moy indi ko fi mu teub xar yi et bamou tay juddou la xamné vraiment lu Cherif don wax ñewna parce que dama jël wa grand yeup à témoin motax tay aussi dina ko wax dama jël wa grand yeup à témoin né ko Cherif xar bi jour bu fi juré lo xamné war ko jura mais nak yow kenn duñu atté Cherif war na mboté ci doomu El Mansour mais Cherif lan mo waralon tay ji El Mansour ci critère yi mu juddou won ak tay ji capital génétique bi nek ci mom raté bi lan moko waralon ci digënté bi dafa nek taw yaayam nako bëgg nday ala rek non mais pardon xar day am nday dama yag wax xar day am nday té garab ñu sul do may kër c'est pas la première ko ci xar bi de def na ko ci ciselo indi xar fi mom mëna du ci teblu ci xar bu am 7 mois mel ko am 3 mois mom mëna du teblu ci ciselo ndax nu mel melo ka dam ba ki mako ki joxon ki yaram ci solo ci lu lay tay jurté jurna ay xar yo xamné jaay nañ ko ay million capital génétique da ko woru sa dug da ko woru génétique la wala génétique voilà bu la ko wonul ci génétique xamal génétique bi nga liggéey lo leg leg amna xar yo xamné su yam jiko di nga el kabo la mako jënd xamna liko mag dama xamna xar dafa xoon way jox ay femelle xar day xoon ba jeex ba du mag jox ay tan femelle bu trini rek dem nga nday bi yow parce que lolu beul ni mu commencé ki mu commencé el capo no ki dama fek ci ay morobom mu gën ci ndaw taw yaayam jiddu am experience nap ak yoyep xam nek ay jubane koy mbeuk mais dafa am lu absolu souffrir dama ne mbay ana dañ jox Picasso femelle genn pap jox ko jox ko as de pic est-ce que amna explication bu gëna leer bi amul dessé amul dessé amul dessé amul calcul ko ne yaay ci côté bay ci côté mam amul dessé amul dessé ne may zéro non dañu parti at pic papa mais mo je pic terang mo parce que amala mara at pic dafa teela imposer bopam ba dañuy fa ñu fa papa yaay lañuy wax
mais gamole ba man han aussi di ko wax aïcha han yu koy tim yeb buñ wax doomu cheikh job xam luy wax aïcha doom aïcha as the pic dafa eubul doom ba do deug pa ak yaa nga wala deug as the pic ba deug as the pic kan moy papa ñu bari mëna ñu dama xam parce que mo abba ay dafa télé imposé wu muy mu nekké moté juddul ak zoro zoro am ben xaat bi ma the pic cheikh la won ak bon non la ma sha Allah ñew vraiment super jeri vraiment bu am solo mais nak Texan, le danger. Texas, Texas, Texan. Abdou Mbaye, Africa, mais ah bah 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 bah, mon nito break. Le grand break. Ñu dañu bari problème ku and ak ñun ben une heure de temps rek mën nga muñ ku modeste nga ku bax la lool moma impressioné ci mom ku modeste la ku bax la ku woyef la ta bu ko neexon yëkëti mbag mais yëkëti wuko da ba man da nga lu am solo lo wax trio do ko ñam waaw ndam rek ñoo ngi ñam Amul bi amul parce te guiné courage maaye bay babakar jamba ndam rek tayé konté rek pévalé alko ci jamba ndam rek trio élevage la doum bi nga xamné yag na dor ba trio bi ñëwé dafa taxéri Yo bo eleva Fo xamne vraiment quel fop ko won Topoto ñurgi dundal ko yaay amel ni ñi ñeeng